boobu lañ ko bëgg a teg. ñu war ko teg daf si boole reewande. waxu reewande lay wax. dana wax nit mën nga wax nga toll fu nga xam ne da nga doon wax ndax loolu bu njëkk gaa yi dañ ko doon def. te léegi jeex na. mooy nga topp si benn nit ti wax ba mu kii après nga maslaa ak moom dem dugg si moom. politique yi yàggul. gaa yi loolu lañ doon def. dañuy topp si deru nit wax ak yow. léegi nag yii bousculer leen Ousmane Sonko bousculer mënu ko yomb. léegi nag fekkaan da nga am faveur feneen gaa yi dina jox xaalis nga gis xaalis day yokk fit. booy dund si yenn day yokk fit. day yaakaar àdduna assemblée bu doon wax mën nga téye alors que loolu. Abdou Nguer fekkaan gaa yi dañ ko bëgg a def chef de l'opposition na changer doxale na. waaye moom xam naa ne buy laal moom day laal député bi rek. mënu laal leneen parce que député moom. mën na ko nekk parce que moom li muy wax ni. yéen a ngi nangu que ni mën na nekk député kon ça veut dire que ku jar a bàyyi xel la. bari nañu nekk assemblée aussi leader yi ñu mel ne en plus liste yi ni muy demee. instant yi moo seen député de moo foofu laa la wax. moo seen député de moo leen di waxal. ban député nga gis ñoom opposition wala kii wala réaction yi muy def. ak instant yi ku dul moom moo nekk instant yi député mën nga ko bañ nekk sax assemblée nationale. député la. ñun ñoo ngi nii député lañu. parce que suñu kàddu yi mën a egg. ni askan wi mën ko jot. tey ji mission bi ñu def nii. fi ñu yóbbu ñëpp koy seetaan si àdduna bi. léegi nag loolu noonu li ñu fi wax nii njëriñ bi ñu fi wax nii ak idée yi ñu fi génne. loolu noonu dafay gérer ñëw ku nekk assemblée nationale la la. mais tamit Abdou Nguer tey li mu doon nii est-ce que d'une part yéen defu leen ko parce que le fait que condamnation bi mu amoon donte avant muy dugg kaso amoon na ñu ko doon bàyyi xel mais bu mu génnee kaso tamit dafa mel ni dafa gën a yokk est-ce que d'une part yéen tamit defu leen ko tey lii mu doon. waaw kaso bi parce que erreur la foofu ndax lañu waxoon lañ ko jàppee ak à la fin nga fa woon bàyyi. waaw parce que dafa réew. mais si lan lay basé wu war waxu réewande lay wax Abdou Nguer dafa réew. waxu réewande lay wax doxul réewande lay def. te nee naa la loolu noonu day dakk xam nga tax day dakk loo gis dafa am temps. dañu la intelligence dafa baax gaa yi nga jàpp dafa muusul de. xeex bul yàgg da ngay teg ay stratégie yu nga xam ne fa nga jëm. xeexam bi muy xeex nii. Sonko lii Abdou Nguer mos nga dégg mu wax ci économie réew. dëgg la bañ a mosul am. Abdou Nguer di expliquer eurobond Sonko di FMI ay FMI ay date foofu lay yàq. waaw loolu kay économie la. dama ne la tokk nii xam li xew. ci réew dëgg. parce que fanatique bi moo bëri xam nga tax. gis nga gars yi foo féete. man loolu moom tax man fu ma féete nii li ma la wax nii. teewu may wax dëgg de. ndax Ousmane Sonko sax da nga wax. gis nga yàlla bi jërë suraal. ndax ñun ñi xamuñ ndax dañuy eggale wala duñu eggale. dañuy nekk si yoon wi di liggéey rek yàlla teg ñu mission bi ñu koy. c'est vrai waaye gis nga nag booy wax da ngay xam ni ngay waxee. ndax yàlla moo tax. nit ki bu nekkul si yoon nekkul si yoon. nit ki ni muy doxalee réagir kii nekkul si kii. gis nga Abdou Nguer li muy def nii. dafa ëppal dafa réew. est-ce que nekkul li muy wax mu leen arrangé. voilà non merci beaucoup yow moom li muy cherché. mooy Ousmane Sonko di wax ak moom. wala yenn faveur yi nit ñi autorité yi nekk si kaw di wax ak ñoom. Abdou Nguer ñoom duñ ko mos a wax ak ñoom xam nga kan mooy wax ak ñoom. sama jaar gi. yéen a koy tontu. ñoo koy tontu li muy wër ñun xam nañ ko bu yàgg. ndax loolu la fi gars yi doon def mooy nekk si dëkk bi di reewoon talu pour yow autorité yi topp la di wax ak yow yenn wax yi di la tontu leen nga pour nga am pouvoir boobu xam nga fan la yem. li ngay wax ni mooy pouvoiru ñoom suñu genre gi nii. ñu ñooy mbëkkanteeg moom. Abdou Nguer temps yi nit ñaa ngi koy baaxee ba Macky recevoir ko. Macky bi mu nekk si nguur Macky recevoir. déedéet. Macky lan la léegi si. déet mais Macky il est l'ancien président du Sénégal. ak quoi luñ ko mën a bañal. te dafa am base politique. dafa am base politique. man mooy base politique APR. APR xam nga ana waa APR kan moo nekk APR. xam nga ne démb APR def nañu. réorganisation di réorganiser li nga xam ne moo di seen parti yi mu gën a am stratégie waaye tamit ñu gën a mën a orienté pour ñëwaat si li pouvoir bi. incha allah dafay très attention. incha allah dinaa fi ñëwaat. incha allah nee na dinaa fi ñëwaat tegal sa baaraam nga téye nga APR bi kay nga dagg nga téye lii ni ma la wax nii ngeen dagg ngeen téye. si nga élection yii di ñëw. waaw mooy local yi. ku nekk da nga xam sa bopp. c'est-à-dire loo bëgg wax foofu. 90%. Pastef da koy raxas ba mu set wet. loolu nga jàpp. loolu nga jàpp. loolu moo am.
ah yow xanaa yëgoo critique yi am ci maire yu bëri yi nga xam te ne population bi dañ ne dañoo am déception ndax la Pastef fa taxoon ñu fal leen teg leen fa ñu dem ba ci biir avec Yewwi Askan Wi ñu am déception parce que liñ leen doon xaare amul dara loo xam ne si am Yewwi Askan Wi mais Yewwi Askan Wi dama ne la nga ni 2022 Pastef dafa màggat d'accord dafa màggat si diggante bi lu bëri te boo egsiwul woon si pouvoir doo xam réalité yi da ngay talax talaxee waa ji kenn bokk ci te waa ji dana génn parce que rasulaay waa ji bés bu génnee ba tekk jaaje ba yëg si oto gi nii ba jiital nitam yaakaar nga ni changement du am bu boobaa nii rek changement nii xaw la sànq moom laa doon wax nii ngay gis ñoo waa APR dañuy dugg si réseaux sociaux yi def photo Ousmane Sonko kii te nit ñi ngay toogal nit ñi ñu doon toogal di waxtaan ba léegi nit ñi radical bi ñu radicaloon fa bëgg Ousmane Sonko fi ñu bëggee Ousmane Sonko fa lañ nekk ba tey d'accord léegi nag ñoom ñooy diaboliser ñoom ñooy dugg change man foo compte yu bëri la ñoo dañuy dugg fii binda texte nga yaakaar ni ñii dañ leen commencé bàyyi fekk kenn commencé lu bàyyi boo demee si environnement bu nit ñi nekk li ma la wax nii yéen a gën a xam boo nekk si environnement bu nit ñi nekk da ngay toog waxu Ousmane Sonko ngay dégg benn nit moo fay nekk nga xam ni kii colonel d'accord yéen marche bi amoon fii ba nit ñu bëri dem fekk ji ñi nga xam si ñooy waa opposition bi loolu waru leen ci bàyyi xel xam ni mbiri ñu ngi changé parce que tey quoi qu'on puisse dire Sénégal lii daf fi yàgg nekk tey ku nekk bu ñëwee une première fois gis nañu mouvement bi muy àndal Ablaye Wade jamonoom Ablaye Wade gis nga Ablaye Wade bu daan woote ñëppay daw ñëw ba mu fi defee ñaari mandat dafa mel ni mësuñu koo xam Macky Sall même chose ñaari mandat dafa mel ni mësutuñ koo xam ñii tamit gis nga bi ñu ñëwee actuellement defaguñu sax benn mandat mais terewul nit ñi ànd nañu ak ñoom yaa ngi gis ñenn ñu bëri commencé am ay yeneen comportement yu bokkul ak li fi nekkoon comportement yi mooy li ma la wax nii rek comportement yi mooy waa ji li mu teg nii moo leerul moo tax comportement yi waa ji nag bu leerul yéen parce que yéen ko joxoon non joxoñ bi mooy li ma la wax nit da ngay am yaakaar si moom am kii bu fekk joxagoo ko mooy li ma la wax nii si 2022 bi maire yi ñu joxe gars yi ñu bëree fekk tegoo affaire yi bu mu leer nii doo xam li xew léegi nag saa waa ji xam na li xew xam na ñi radical ak ñi radicalu xam na ñi nga xam ne ñii fi ñu féete dama ne la ñii si parti bi Waly Diouf Bodiang Bassirou Kébé kii Khoureyssi Thiam ak kii waaye Layen bi Seydina Ousseynou Laye ñooñu dañoo radical ñooñu Cheikh Bara Ndiaye daa radical Damboj dégg nga ka surtout loolu Damboj ñëpp dama la Damboj xam nga lan la doon wax chaque jour mu génne wax xam nga dernier kii bi li tax gars yi bari pexe te ñu intelligence xam nga lan la doon wax ni moom président déggul président wax déggul premier ministre wax kon du wax waaye c'est vrai Waly Diouf ni ko man loolu la mooy wax ji rek comme ça ni ma la wax ko kii Damboj waaye li mu ko wax mooy li mu fee yi mu def mooy wax na mooy man sama fidélité ak sama conviction ak sama lépp maa ngi si Ousmane Sonko kii di muy doxee Ousmane Sonko seul léegi nag foofu la ñu wutee ñu bëri foofu la ñu wutee am na ñoo xam ne buñ dañu gaawoon doy bu ñu xasee egg si toog tak dañuy fàtte seen nitu démb Krépin Diatta wax na wax ju am solo mu ni bu ngeen amee milliard sax bu leen fàtte seen nitu démb te loolu dafa am si nitam yi dafa am ñu nga xam ne ngaaka lañ moo tax xale jigéen ñi sax dama leen yërëm quoi du tax si relation yi même relation yi mooy état rek relation yi entre jigéen ak góor kàddu yi ngay waxante ak moom bu mu jox la confiance mu jàppala ngeen bëggante xam nga dama la wax mu dem ba si biir mu trahir parce que instant yi nit ñi loolu da ngay def si góor gu gaaka nga yaakaar ne moom la fekk du moom folklore xam nga folklore bi moo bare mais du daam kese parce que gis nañu Amadou Ba daanaka bi mujjee génn ministre dañ ko dal ci kawam ba boobaak léegi kenn déggatu ko fenn Ngagne Demba Touré sax ba mu génnee moom tamit dalaat nañ ci kawam Ousseynou le citizen fii anniversaire Ousmane Sonko ñëw na mu yeex a def poste ñu dal ci kawam Ajuma Sow keneen ak keneen mais kon xanaa jamono bii ñi ni patt ñëpp dañoo di jënd gala question ji def patt sax ñi xam nga ñooñu dafa am ñu nga xam ne wax bu jotee rek dañuy wax ñoom lañ doon gis ci plateau yi ñuy wax rek Damboj ci la bokk Cheikh Bara Ndiaye ci la bokk